بالرحمة والإحسان. أقبل رمضان قول حي الله رمضان. أقبل رمضان شهر الخير والغفران. daara Manbahoul Haqqh moo leen di may seen émission yóbbalu koor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki julli ji ñu ngi leen di nuyu ci fan leen daan nuyoo ca mooy seen chaîne bii nga xam ne seen mooy TA TV ñu ànd ak yéen ci seen émission boobu nga xam ne seen mooy yóbbalu koor di ci ànd ak daaray Manbahoul Haqqh fii ci Sébikotane ñu ci ànd ak Serigne Cissé Touré Alxuraan fii ci Sébikotane. mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi ci fukkeel bi ak benn ca mooy fukki fan ak benn kon mu mel ne jeexal nan fukki fan yu njëkk yi kon ñi ngi gërëm ñi nga xam si ne ñoo àndandoo ñun ci fukki fan yu njëkk yi di ñaan yàlla ñu ànd ak yéen ba jeexalaat yeneen fukki fan yi nga xam si ne moo ci topp. xam ngeen ne fukki fan yooyu suñu borom subhanahu wa taala dañu cee digoon yërmande yàlla boole ñu ci mi yërëm kon nag ñu war a dugg ci fukk yi nga xam si ne mooy fukk yi nekk ci digg bi ca fukk yooyu suñu borom subhanahu wa taala li mu ci dig mooy njëggal kon ñu fas yéene cee jéggalu suñuy bàkkaar tuub dellu ci yàlla kon ñu fas yéene dugg rek ci buntub tuub. xam ngeen ne comme ni ko borom xam-xam yi jàngalee ca mooy borom xam-xam yi nee nañ tuub daal dafa nekk lu war mboolem borom xam-xam yëpp dëppoo na ne tuub moom lu war la ci bépp bàkkaar waaye xam ngeen ne bàkkaar dafa nekk ñaari façon bàkkaar mu am te mooy bàkkaar bi nga xam ne si ne benn bi mooy bi nga xam ne si ne dafa dox sa digganteeg sunu borom subhanahu wa taala beneen bi nag dafa dox sa diggante ak sa morom mu ni nag bi nga xam ne si ne dafa dox sa digganteeg sunu borom subhanahu wa taala boobu boo koy tuub dafa am ñetti charte yoo xam ne si ne moom mooy tax tuub ga mën a wér ca mbokk yi tuub bàkkaar dafa nekk lu war waaye tamit charte yi nga xam ne si ne mooy tax tuub ga mat képp koo xam ne si ne yaa ngi tuub di jéglu su borom subhanahu wa taala da nga war a xam ñett yooyu mooy yan ñett yi bi ci bokk na ci bi ci njëkk mooy nga fexe ba bàkkaar boobu nga doon def nga bàyyi ko ca sensé maanaam yow daal yaa ngi saxoon di sàcc wala yaa ngi saxoon di fen wala yaa ngi saxoon di rey nit wala yaa ngi saxoon di àdd kalpe xeetu ñaawteef boobu nga xam si yaa ngi ko doon def boo demee ba ngay tuub sa xel dem ci ne da nga war a dellu ci yàlla boo koy tuub da ngay préparer na bàkkaar boobu da nga ciy jógee ne doo ko defati mukk. beneen ba ca topp mooy nga yéene ne bàkkaar boobu doo ko defaat waaye tamit nga yéene ne bàkkaar boobu noonu rëccu nga ko li ci sa kanam kay moom ngay xool waaye li sa ginnaaw moom bàkkaar boobu doo ci dellu mukk di ko def kon bi ci njëkk mooy nga bàyyi bàkkaar ba ci sensé ñaareel bi mooy nga rëccu ko bu baax a baax su aajee jooy nga jooy su aajee lu mu aajee def rek nga def ko ndax lan rëccu gi nga ko rëccu. beneen ba ci topp mooy nga fas yéene ne ca mooy bu ñetteel bi bàkkaar boobu nga xam ne si ne tuub nga ko bàyyi ko ca fas yéene jo dellu nga dogu am dog wér na bàkkaar boobu daal xawma ku koy defati waaye doon yow kon boobu mooy ñetteel bi kon bi ci njëkk mooy nga buddeeku bàyyi bàkkaar bi ñaareel bi mooy nga rëccu ko ñetteel bi mooy nga am dogu ne bàkkaar boobu xawma ku koy defati waaye yow moom ci sa giru dund doo ci dellu kon mu ni bu fekkee ne nag ñett yi wér na ci bàkkaar bi nga xam ne si ne moom moo dox sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala tuub ga mën naa wér waaye ñett yi bu fekkee ne am na ci benn boo xam ne si ne manqué na ci rek kon da ngay gis ne bàkkaar boobu noonu tuub ga wérul kon borom xam-xam yi ci loolu lan dëppoo borom xam-xam yi ñu waxaat ne bu fekkee ne bàkkaar bi dafa dox sa digganteeg sa moromu jullit ni yow
boobaa day daal di nekk ñeenti charte yooyu moom mooy daje su dajee rek bàkkaar bi doog a mën a wér kon mbokk yi mu mel ne incha allahu taala ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi ci chaîne bi nga xam ne si ne mooy seen chaîne boobu nga xam ne si ne mooy TA TV ngeen di ci ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Cissé Touré alquran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Daara man bawul xàq moo leen doon may seen émission yóbbalu koor